man la dem ñaalé ci bu non stress lool té képp ko xamné stress lool xamné que ñoy xaritu ñew di doole yi mais aussi ñay xaritu xari donc mënu do do ñaaw vraiment lu xew jamono yi muy samba bo yi japp xari di leen di ray di def ay sacrifice ci ñoom vraiment ñu koy mettiklu ñu koy naxarlu rafetlu ñu ko dara di leen wax nag bàyyi leen suñu xale yi ngeen di jàpp di leen di rey bés muy si biir bés yi di ngeen fay muy fii wala muy fële.